بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ولا نكفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. mbokk jullit yi ginnaaw bañ sante yàlla bu ñu tabaaraka wa taala julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baalu xaq di ñaan buur bi tabaaraka wa taala mu dolli ji jéggal. ñu ngi nuyu képp nga xam ne yaa ngi suivre émission bi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaanu tey incha allah wàccaayu koor seen mbokk Chérif Abdoul Khadir Ndiaye fas yéene na leen ko defal fekk goog Serigne Mass Ndiaye ci écran bi maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax mbokki jullit yi maa ngi leen di fàttali ñu ngi ci weeru Shaaban tey jii suma juumut mooy 23 Shaaban maanaam ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Shaaban nag mooy baraxlu buñ ci génnee nag danañ dugg ci ngën ji weer bu nga xam ne mooy sangu weer yi weer nga xam ne moo gën ci weer yi weer woowu nag jullit bu nekk war na ko waajal def ko witteem comme ni nga xam ne soldat bi bu nekkee ci terrain bi entraîné pour waajal guerre noonu la ab jullit war a Saabaan bu ñëwee mu waajal li nga xam ne mooy compétition bu mag bi nga xam ne tiyaabam tollut ni moom ngëneelam tollut ni moom yiw tollut ni moom ay guddeem tollut ni ñoom muy weeru koor yi nga xam ne moom la ñuy waajal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghubbiya alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñuy digal ñu woor keroog bu ñu gisee weer wi maanaam bu demee ba ci ñaar fan ak juróom-ñeent ñu séentu gisuñ ko Yonent bi neenal nañ ko séentu ci fanweer waaye bu ñu ko gisee ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bi kon nañ woor compter première fan ci weeru Ramadan suñu ko gisut tamit kon nañ matal fanweeru fanu weeru Shaaban fanweer wa nag bu xasee nag aaju séentu ndax dañoo war a woor ñëpp weeru màgg bi nga xam ne moom la ñuy séentu kon nag lu dox suñu diggante gu woor ko mooy gis weer wi wala matal fanweeru fan. xadis boobu imam Bukhari moom moo ko solo. kon mbokk yi weeru koor naka lañ koy waajalee ci jikko dañ koy waajal ci jikko mooy jullit bu ci nekk war na fexe ba buy dugg ci weeru koor set ci bépp ñaawteef set wecc waaye dugg ci muy weeru nga xam ne seytaane du ci participer weeru nga xam ne lu bon du ci participer ndax alayhi salaatu wassalaam moo wax iza jaa ramadan futiha abwaabul jannati wa ghulliqat abwaabun naar wa suffidat ash-shayatin. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na weeru koor bu ñëwee dinañ ibbi buntu aljanna yi tijji buntu safara yi waaye dinañ jëng seytaane nga xam ne mooy suñu noon bu mag bi. suñu waxee dinañ tijji buntu aljanna yi mooy dinañ tijji buntu yiw maanaam buntu yiw yépp ay tijjeeku waaw ku nam ma def yiw rek loo def dana yéeg ñu bind ko
waaye buntu ñaawteef yi da même buñ tëjul yëpp dinañ ko wàññi lool ba boo xoolee ci àdduna weeru koor lu néew a néew a néew ñoo ciy def ay ñaawteef waaye noon bu mag bi ci weer wi ñëwee dañu koy dal di jàpp dal di koy tëj prison te fañ koy tëj mooy safara. alayhi salaatu wasalaam wax nañu tamit mi ngi ñuy moytuloo ci ñi nga xam ne dañuy faral di woor ay bis yu nga xam ne dafay tegloo maanaam ñi nga xam ne dañuy woor lu bari waaye mu ngi ñuy moytuloo nag ñu woor bis buñ ne suba la koor gi wala ginnaaw suba la koor gi lu dul ki nga xam ne nii dafa yittewoo wala dafa aajowoo woor jamono yépp koo xam ne nii giiru dundam tabaski rek la ci dul woor ak korite kookee mën na maasale koor yeneen bis yi moo tax mu ne laa taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu rawahu imam Bukhari yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen jiital di woor benn fan lu jiitu koor wala ñaari fan lu jiitu koor lu dul ne waaye wu nga xam ne nii dafa mébatoon woor jamono yépp ki nga xam ne nag da doon woor jamono yépp moom mënees na ko maasale daal di koy woor weer la wi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam weer la wi nga xam ne daan na ci màng yiw daan nañ ci dimbalante muy weeru koor di ci def solidarité si diggante jullit ñi da nga gis saxaaba bu daan am benn tàndarma ngoon jot mu xañ ko boppam jox ko mbokkam jullitam mu ndogoo ko ngir yéene boppam yiw waaye yéene mbokkam jullit moomu yiw moo tax weer woowu guddi ga moo gën ci guddi ya ndax ci la laylatul qadri nekk xayrun min alfi shahri moo gën junni weer yi nga xam ne jaamu ko yàlla nangul la ko te boo koy calculer defe naa dina la jox 84 ans te yombatul jamono ji ku koy dund ndax weer wi nag ci la alquran wàcc muy weeru koor wu ñuy waajal alquran ci weer wi la wàcc alquran kan moo ko wàcc jibril alayhi salaam moo ko jëlee ci lawhul mahfuz ci ndigalu yàlla indi ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saxaaba yi moo tax boo xoolee Jibril mu nga xam ne alquran ci moom la jaar ci malaaka yi nekkul Jibril dong mooy malaaka bëri nañ waaye mboolem malaayka yi Jibril moo leen gën lan moo tax Jibril gën leen ndax alquran moom la ko yàlla jox mu indi ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem mbindeef lu tax alquran ci moom la wàcc alquran ci moom la wàcc ban guddi laylatul qadr guddi googu moo gën ci guddi yépp ndax méngoogu méngoog wàcc alquran jaar ci moom mu wàcc ci guddi googu waaye weer mu wàcc tamit mooy weeru koor tamit mooy weeru gën ci weer wi waaye yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci barkeeb alquran tamit ku mokkal alquran moo gën keneen ku mokkul alquran li firnde bi mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ku gën ci yéen mooy ku jàng alquran ba pare di ko jàngale ba pare xeetu Seydina Muhammad bu am sensu taseek alquran ñooy kuntum xayru ummatin uxrijat linnas ñoo gën ci mboolem xeet yi fi jaar yépp kon loolu yépp yàlla mu ngi ko dëxëñ ci barke weeru koor waaye ci guddi gu màgg googu gi nga xam ne xayrun min alfi shahr saa borom subhanahu wa taala nee na shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan shahru ramadan mooy weer nga xam ne ci leen wàcce alquran ngir lan hudan linnas ngir mu jubal nit ñi wa bayyinatin min alhuda walfurqan ngir alquran ñëw leeral ñu tàqale ñu dëgg ak neen ndax dëgg ak neen kenn mënu woo leen xàmmee li jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw waaye ba yonent bi ñëwee alquran ñëw ci weeru koor woowu daal dina def hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan waaw lu koy firndeel mooy jaaxal xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqan alquran mooy dëgg alquran moo taraxal neen dëgg nag bu ñëwee neen daal dootu fi am benn valeur moo tax mu ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasum yàlla nañu ci yàlla boole nee na képp ku nga xam ne nii weer wi fekkee nga ko teewee ko fekk nga apt ci mboolem condition yi xoolee ni nit ki war na mën a woor nee na falyasumhu na ko woor waaw moo tax bu ma déggee jamono ji am ku génn naan feebar bii xew ci jamono mën nañoo teree mën naa tax duñu woor kooku dama koy méngale ku réer dama koy méngale koo xam ne nii dafa defee dégg alquran ndax alquran du maanaam feebar bu ñëwagul bu la dalagul du la teree jaamu yàlla
ndax yàlla moom moo ñu jox alquran jox ko Seydina Muhammad te Seydina Muhammad moo ñu ko jàngal wa man kaana minkum maridan ku feebar ci yéen wa man kaana minkum maridan fa man kaana minkum maridan ñun ñëpp xam na nit ñi ñëpp mënuñoo wér mënul aptu mu ne ki nga xam ne nii dafa feebar ci yéen ba lott ci woor docteur bi ne kii day mënul woor kooku day la yeneen saa sala wax ne kooku day fa iddatun min ayamin uxar kooku na lim bis yum wóorul su demee ba tane mu daal di koy fay bu dee feebar bu dul tane la saa su demee ba ngoon jot mu daal di génne li nga xam ne nii da koy joxe mu remplacer li nga xam ne moom mooy koor ga moo tax mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin ba ci voyageur ndax tukki tamit dafay tere woor doomu aadama tukki bi nga xam ne wàññi loolu la julli rek mën na laa wàññi mën na laa tere woor waaw bu dee da ngay tukki tey par exemple ci jamono yenent bi ñu ngi doon tukkee lu mel ni ay giléem nga xam ne war la dafay métti boo naree tukki 80 kilomètres nga war ci kaw giléem daanaka di nga mar di nga sonn ñu daal di lay wàcce koor gi ba nga dellusiwaat ci yeneen bis daal di fay jour yooyu nga xam ne moom nga leboon ci tukki ma kon su ko defee incha allahu rabbi kooke nga xam ne mi ngi bëgg réeral sama mbokk njóobeen yi ba ne koor gi képp coronavirus bi mën naa tax duñu woor kooku mi ngi def lu ñuy wax ak njuumte mi ngi juum dëggi juum te loolee borom xam-xam yi war nañ koo corriger daal di koy tegaat ci yoon ne ko wax jooju teguwut ci diine tegut ko ci lu dul bànneexu bakkanam su ko defee yàlla bur bi tabaraka wa taala nag mi ngi wax ak ñu gëm ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yàlla nee na hey yéen ñu gëm kon ku gëmul bokk waxul yaa ayyuhan naas waxul yaa alladina kafaru yaa ayuha alladina amanu yaa arfu ni daala yàllaa ngi woote hey yéen ñu gëm hey yéen ñu gëm wala hey yow mu gëm waaw mu ne kutiba alaykum siyam faratal naa ci yow nga woor weeru koor waaw kutiba alaykum siyam waral naa ci yow nga woor weeru koor waaye ndax dafa waral ci ñun rek ñu xiifal maral déedéet suñ mboolem cër yëpp dafa war a woor suñ nopp yi dafa war a woor ci dégg lu xaraam ci weer wi suñu bët yi dafa war a woor ci gis lu xaraam ci weer wi suñu bakkan dafa war a woor ci noy lu xaraam donte ne dañ koo war a def ci mboolem weer waaye rawatina weeru nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak su ko defee moo tax mu ne kutiba alaykum siyam faratal naa waral naa ci yéen ngeen woor kama kutiba ala allazina min qablikum kon boo déggee kama kutiba ala allazina min qablikum kon xeet yi ñu jiitu woon daan nañ woor kon xeet yi ñu jiitu woon daan nañ woor waaye laallakum tattaquun ndekati ci woor ci ngay amee ak ragal yàlla ci woor googi ci ngay amee dëgg-dëgg ragal yàlla gi nga xam ne yàlla wax na ci alquran ne inna akramakum inda allahi atqaakum googu nag yaa ngi koy amee ci dëgg-dëgg woor su ko defee mu des ginnaaw ñi ngi woor nag ana yan waxtu lañ war a lekk ak yan waxtu lañ war a naan ci biir koor gi moo tax mu ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad yàlla nee na lekk leen naan leen ci guddi yaa tax muy wax waxtu bëccëg ya kulu washrabu lekk leen naan leen hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad lekk leen naan leen ba keroog ngeen di ràññee buum gu ñuul géeg gu weex gi xam nga timis xasee jot buum gu ñuul gi ak gu weex gi mënatoo koo ràññee suñ taal benn lumière su ko defee nag boo demee ba gisatoo lu ñuuloon maanaam gungee nga xam ne gisatoo weexaay bi ak ñuulaay bi su ko defee mën ngaa naan bu dee nag ci timis gën a timit mën ngaa dog sa koor gi nga xam ne àgg nga ci jamonoy ndogu mbokk yi koor timit dafa war ci nga woor jëme ci sa soxna maanaam woor ci sa soxna maanaam bëccëg weeru koor nga sàmmonteeg teggi ñu dox ci sa diggante ak sa soxna nga xam ne ni nga wooree ci lekk ak naan noonu nga war a wooree ci sa soxna waaye wooree ko ci bépp bàkkaar ba ci télévision yi ñuy seetaan des fois ñu tegal ñi ci nga xam ne nii mi nga wut ak woor ndax woor ci yëpp ñoom ñoo ko war a def ba ci bët ba ci xel lépp war a woor su ko defee noonee lañ ko war a doxalee maa ngi dénk nag jullit ñi incha allahu rabbi ku nekk xam na ne jamono ji ñu ngi ci jamono couvre-feu ñu gën a delloo suñu bopp ci yàlla ñu tuub delluwaat ci yàlla li jiitu ñuy dugg ci koor gi amaan na buñ duggee ci koor gi incha allah bu ñëpp ñaanandoo rek
yàlla mën nañoo nangul ne nii ku ci nekk xam na ne ab jaam gese ga ñu ñëpp ay jaam la am na ñoo xam ne demoon nañ ba jàpp ne ñoom duñ ay jaam am nañ cër bu rëy ci yàlla demoon nañ bay naagu ci rëy waaye nag ñu ngi dugg ci weeru toroxlu weeru ñaan weeru tuub nañ daal di préparé nag weeru nga xam ne fukki fan yu njëkk ya yërmande la fukki fan ya goreel jaam fukki fan yu mujj ya njéggal la su ko defee ñetti façon yooyu yi nga xam ne yërmande goreel ci jaam ci safara ak njéggal nañ fexe ba yàlla may ñu ñett yépp ñu ñaan ko coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee àdduna jaxase xelu nit ñi nga xam ne ci ay soldaaram rek la bokk virus bu ndaw la bu kenn mënut a gis ci ay bëti kese waaw kenn mënu koo gis bi aynil mujarrada ci bëti kese fokk nga am appareil pour gis ko ñun yàlla ñu ngi lay ñaan nga teggil ñu ko ñun xam na sa soldaar yi la bokk wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa waaye ñu ngi lay ñaan ci weer wi nga xam ne mooy weeru mag wi nga respect nga gën a fonk ci sa weer yi ñu ngi lay ñaan bala ñu ciy dugg nga teggil ñu weer wi bañ continuer nekk suñu xiyaam ñu julli salaatu tarawih di naafile ci jumaa yi nga dégg alxuraan yi ci jumaa yi ñu ngi la koy ñaan yàlla mën na ko waaye yàlla nañu ko yàlla defal bu dee tamit dugg nañ ci fan yi njëkk yi nga xam ne day tombeek fan yi couvre-feu yi kilifa gu nekk maa ngi lay conseil nga dajal sa njaboot di julleek ñoom di leen jàngal seen diine ginnaaw bi nga jullee gée dajaleel njaboot gi julleek ñoom naafile te ñiinal xale yi seen cër yi jaamu yàlla naafile yi taxawaay ya nay nekk ay taxawaay yu mat taxawaay bañ a nekk sàcc julli lan mooy sàcc ak julli mooy julli gu nga xam ne da ngay cof sujjóot ya di cof rukon ya mel ni julleek njóobeen kooku daal maa ngi koy moytuloo bépp kilifa ci biir këram na nga dajale soxna yi dajale njaboot gi di julleek ñoom ginnaaw ba nga ndogoo ba àgg ci jamono yi nga xam ne mooy jamono yi naafile bu ñu àggee ci fan yu mujj tamit xiyaamu layli ñu koy taxawee ci jumaa ya jàng ci kaamil ba mu jeex yàlla na leen yàlla may taxawaay bañ àggalee ko noonu su ko defee kon sëñ Mass daanaka lu duuf ci nag wi xajul ci cin wi ñu ngi wax ni mbokk yi daal ñu ngi dugg nag ci daara ju mag daara jooju moom mooy koor weeru koor waaw madrasatu siyam école bi ñuy tuddee koor nga xam ne moom moo njaboote mbooleem école yi koor boo ko waxee ne julli koor boo ko waxee ne jàng alxuraan koor boo ko waxee ne xiyaamul layli koor boo ko waxee ne saraxe mbooleem lu baax lu waay di def rek ci biir weeru koor nga ko war a gën a màng nañu dawal solidarité dimbalante te yàlla tax te dem ba ndagu toog ba ndagu jot nga uuf mbooleem xeetu lekk yépp mu leer na yàq nga ci am na sa mbokk mu nekk sa pegg amul tàndarma bu mu dogoo mën na la dindi ci nga jox ko li wajillahi taala donte benn baggu galaas la sax saraxe ko jox ko sa mbokkam jullit bu ko yelloo mu ndogoo ko ngeen am tiyaaba ji lii lañ leen indi woon in uridu illa al islaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di lay yéene jàmm di ko yéene suñu bopp di ñaan yàlla bu bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi arrahmani arrahim alif lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين